ndak Serigne Saliou Seck. te leen ak jàmm xuuf paa lare wala waabale baat boo ci jël dina mën a méngoog li gaynde équipe nationale bu Sénégal def ci football bi ci déndu Afrique diggante daaw ak ren tax le soleil national ne leen mbara wàcc démb la ñu am juróom-benneelu trophée continental yéene kaay réewum Sénégal bi ne gannaaw gaynde bit soko yi CAN senior CHAN gaynde surmier yi CAN U20 démb CAN U17 la guney Serigne Saliou Diaye jël ca Algérie Sud Quotidien exceptionnel gaynde U17 yi tugg nañ ci taari xam équipe bu Maroc la ñu dóor ñaari bal ci benn dégg daali enquête yéene kaay ne fi mu tollu kay Sénégal mooy roi d'Afrique ci football luñ fi tekk daaw ak ren gaa yi jël nañ ko record yéene kaay ne quintuple inédite ñoom Amara Diouf mi nekk meilleur buteur metti woon na ci ñoom waaye mujjee nanoo foqarti ko ba ca loxoy waa Maroc stade yéene kaay ne gune yi daal mujjee wunu puso bi mu réer lii tax ba Sénégal ci football nekk ci dàllinkoor bañ ni koor bëgg ni koor l'observateur ne dundu gu metti itam Sénégal dàllinkoor la ca yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne agence américaine moo def xayma ci dund gi ci déndu Afrique waaye nee na réewum Sénégal mooy champion ci dundu gu metti inflation bi maîtriser wu ko dunduk askan wet di gën di gàllu goose chambre de commerce itam ci gàllu goose la jëm le quotidien lu ci mën di am daal xar na ñaar Abdoulaye Sow ak Serigne Mboup ku nekk dangaa ràcc jëmale sa kanam di lu doy waar li doy waar ba ëpp tool journal ne fa moo xëy di ko wax yéenekaay bi ne benn imam moo doon encaissé ay nit yu bëgg a dem màkkatal mu nawara ne da leen di defarali kayit waaye journal bi nee na imam ba dajale na ci ñoom lu toll ci 200 millions ci xaalisu CFA te kayit yemu leen jox baaxul gaa yi yóbbu ko ci yoon ngir mu leeral li mu def fan la ko teg li war a leer dëgg ca Daaru Salaam Chérif ga ca Bignona la xewe tax yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool xëy di ci wax muy l'observateur bés bi le jour Vox Populi Walf Quotidien lii Quotidien Tribune ba ci Libération l'observateur ne ñetti gune ya réeroon ca Bignona cib oto lañ leen fekk ca Daaru Salaam Chérif ñu fatt ba ñàkk seen bakkan Libération yéenekaay ne ca Kataba lañ dëkk ñeent jàpp juróom-benni at la ñu amoon biñ leen fekkee ñu faatu itam yéenekaay bi nee na amul benn violence bu nu fekk ci ñoom tax ñu jàpp ne dañoo fatt benn témoin di ku leen gis nee na ci oto mécanicien bu nu tent vitré lañ leen fekk waaye ba tey kenn xamagul lu leen fa dugal lii quotidien ne procureur moom li mu jàpp moo di ñetti gune yooyee dañoo fatt ba faatu te mbir mi faaw mu leer li leer te wóor moo di daan dal na ci kaw ñaari jàngalekat ya nekk ca lycée bu Jululu Vox Populi ne liñ leen di toppe moo di doon génnee élève di leen digal ñu dem manifester monsieur Diatta ak monsieur Lambal lañ leen di woowee ñeenti weer lañ leen acc yóbbu leen ca kanamu conseil de discipline te boo moytu yéenekaay bi nee na dinañ leen raje ba faw ci école bi politique bi yëngu na L'As quotidien réew mi ci boppam moo yëngu tax ba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk xalifa général des mourides wooteek dal ak jàmm ci réew mi bokkit ci ponk yi nu war a waxtaane ci dialogue bi président Macky Sall woote la tribune tudde ko dialogue ndax ne dialogue bi ab dil la fanweeri fan ci weeru mai bi lan ko jàpp Bassirou Diomaye Faye mi nu jàpp Hannibal Djim ak Seydou Nourou Ba Les Échos yéenekaay nee na procureur moo lànk ne bu leen kenn may bàyyim ne gëndiku di loo xam ni maître Moussa Sarr di avocat bi leen di layal mënu koo comprendre ñi ko comprendre di farandooy Ousmane Sonko ñoom ci résistance la ñu nekk journal bi ne ca Bignona ga ca Bignona ay waxtu oto demul dikkul mbooloo moo leen baare mbooloo mu bari la gaay yi fa rek njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall bëgg a dajale ca place de la nation su sa aane farandooy président Macky Sall yi kay waaye Yewwi Askan Wi ak F24 la ñuy défier waaye it bëgg a weddi ñi naan président Macky Sall léegi yaawu jàll moo ko ëpp mbooloo borom mbooloo mi di Ousmane Sonko ay waxam ci l'observateur nee na ngir mu wuy ji tribunal faaw mu ami garantie ci Walf Quotidien ñu fekkaat ko fa moom leader bu Pastef mu ne léegi tey mu dellu si ci Ndakaaru ci Vox Populi Ousmane Sonko ne moom ci boppam moo ëpp intérêt ngir mu dem wuy ji ndax bir na ko ne leen koy toppe dara amu ca Sonko ne dafa fekk ne rek saa yuñ ko woowee mu nekk Ndakaaru dañ koy fitnaal di ko xoqatal ak di ko gaañ tax mu dem ca Ziguinchor ga mu nekk maire toog fa te itam li mu am ci Ziguinchor feneen fu mu demoon ci réew maat dina ko fa am Ousmane Sonko ne ba fii jotul benn convocation jotul itam citation Sonko ne buñ ko bëggee forcer faaw fitna am ndax ndaw yi duñ ko seetaan Macky Sall di ko yóbbu kaso Walf Quotidien ne Ousmane Sonko tontu na itam Idrissa Seck nee na ndaamal Kajoor bi fajar di xotti ci weeru koor gi la ñëw këram moom Idrissa Seck moo ko bëggoon a gis sàkk ko te itam du ko dàq tax mu dalal ko wax na fa tontu na ko Ousmane Sonko ne moom Idrissa Seck bi mu yegsee ca buntu këram lalal ak si jaadaam di julli fekk booba moom Ousmane Sonko moo nga ca ab saalam di xëdde beñe dugub